léegi salaamaaleykum gay bu lépp jàllee ñii ci ñu ci leen bokk Faynara Fa Aydara Guinée ak Diana Bulis Cameroun nen bii nga xam ne nii moom la fa waykat bi fase woon muy wër di jooy nan je fais partie du TikTok je viens seulement pour mes fans mais c'est pas l'appel c'est pas du pain parce que ma fa sauve romasa Cameroun nees nga looy wutit Qatar jigéen ñi muy Fa Aydara muy Faynara muy Guinée yéen ñu topp hôtel yi ak bëgg kese bëgg jëkkëru joueur rek jëkkëru joueur lañ bëgg ak footballeur yi ñam leen loolu ngeen di wut Qatar amu leen fa benn njariñ Qatar yéen amu leen fa benn njariñ ay meer ngeen màggat ngeen wuti leen jëkkër bàyyi joueur yi ngeen di topp di lambari ci hôtel yi di dugg hôtel bu joueur yi nekk ngeen nekk fa fu teg seen tànk ngeen teg fa salut Bamba ngi nii je suis avec Bam je vous Ghana sarab nday li yéen a ñu yéen